وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyub Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokki talibé yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jaar bu baax te di leen jox seen wàccuwaay. Maay jëwriñ Sidi Fall mu topp ci nga xam ne moom mooy jëwriñ Modou Kara Sylla ci fondation Sopp Serigne Saliou. la barke borom Touba. Assalamualaikum warahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaré di la barke Serigne Béthio jërëjëfat Serigne Saliou jërëjëfat Serigne Saliou Serigne Touba Serigne Saliou Khadim Rasoul. maa ngi leen di ziaré bu baax mbokki talibé yi. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu di leen ziar seen mbokkum talibé la soxna Jaara Taysir jëwriñ F3S zone Bawol. bismillah barke Serigne Saliou. asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Mama Diouf fondation Sopp Serigne Saliou zone Bawol. boo ñu laajee loolu yaakaar naa Serigne Saliou di ñu laaj loo xam ne lu nu xaw a jaaxal la ndax Serigne Saliou mën naa ne dañoo bokk ci ndaw ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi nga xam ne suñu borom nattoon nañu mësuñu koo gis waaye mën nañoo mate ci moom ay seede ci ni moom doomu Serigne Touba la boo xam ni ku jëfe woon ndigalu Serigne Touba la koo xam ni tamit ku ndaw ñëpp bëgg la koo xam ni itam ku matal mission bi nga xam ni moom la ko sëriñ bi bàyyi loon la ndax mën naa ni ñi nga xam ne ay ndaw lañ ñi ci ëpp bi boo xoolee ñi fekkee ak jamonoom bariwul ñu néew ñoo ko ci fekkee waaye ku si ne mën ngaa seede ci moom loo xam ni foo ko teg wax ko ñu mën koo génnee ci li fi Serigne Touba bàyyi woon ci lim dénkaane ndax ku amoon yërmande la itam ku bari woon jàmm koo xam ne da daan rafetal jëme ci ñëpp ndax boo xoolee li nga xam ni moom lañ ko gën a miinee te ñëpp mën ko seede muy yërmande ji nga xam ne amoon na ko ci ñun ndaw ñi ak yéene ju rafet ji nga xam ne amoon na ko ci ñun ndaw ñi kon Serigne Saliou liñ mën a seede ci moom lenn képp la mooy yërmande ju nga xam ni suñ borom moo nu ko baaxee ñun ñi nga xam ne ñun ñooy ndaw yi. ndaw yi ma jox leen ma ndaw yi ma def ci ñoom li sëriñ bu mag ba defoon ci mag ñi ndam yooyu moo ko ma barkeeloo ko loolu moom duñ ko fàtte mukk ci moom moo tax ndaw loo xam te nii rek maanaam jóg nga rek faw nga dëgmal Serigne Saliou ndax laaj boobu mu laajoon sunu borom ndaw yi moo tax ndaw lu judd rek faw nga bëgg ko waaw loolu nag sunu borom moom moo ko jagleel. ak it fàttaliku nañ ci moom it bëggam gi mu bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba daana def ne bu màggal masaan jàll rek mu ne nañ leen waajal gàmmu gi waaw loolu it fàttaliku nañ ko ci moom ak it yërmande gi mu amoon ci ndaw ñi ba nga xam te ni moo waral mu woote woon Xelkom ji loolu it fàttaliku nañ ko ci moom ndax daana wax naan ku dul yàlla sunu borom ëpp ma yërmande ci jaam ñi te it liggéeyal sëriñ bi moom du ma ci yërëm kenn ndax damaa xam fay ga looloo tax daana soññee ci Xelkom ji bu baax a baax ndax Xelkom daa xam
la fa nekk daana wax naan képp ku ma rus ta fekk Xelkom rek rusuma laa boo rek sëñ bu mag bi waaw loolu daal fàttali ko nañ ko ci Serigne Saliou suñu jàmbar. day mel ne Serigne Touba day wax naan sama tey ju nekk day gàcceel sama démb firnde la ci Serigne Saliou la firiku ndax boo xoolee ndawi tey yii ñu ci bari defaru nañ sëriñ bi defaru goo xam ne amaana ñoo xam ne ni toqoowu ñoo na jëmm ja ci saayir waaye taqoo nañu ak moom ci baatin nag mooy defaru Serigne Saliou dem na ba ci li ñuy woowee réseaux sociaux yëpp Serigne Saliou waxu mooy ci Facebook YouTube ba ci TikTok da nga ciy gis koo xam ne amaana ay caaxaana ko yëkkati woon waaye ci kimtaanu borom jamono yi ci lay soppeekoo ci biir TikTok boobee mu doon def muy mel ne dem nañ ba fi mu ne nii daanaka boo jëlee saw tur sax te taqale woo ci ak Serigne Saliou day mel ne yow saw tur neexut da nga naan karaamu Serigne Saliou wala soxna muslimu Serigne Saliou soxna diw ma Serigne Saliou muy mel ne tur woo fi tudd te taqale woo ci Serigne Saliou day mel ne tur woowee neexul ci yow kon day mel ne defarub Serigne Saliou dafa romb jamono dañ ko doon xaaree jamono ji la Serigne bi ëpp lu mu defar ci jamono jam fii nekk. nekkin gi nga xam ni nekke woon na ko fii ci jamono ak bëgg gi mu bëggoon ndaw ñi ak jàpp gi mu jàppoon ndaw ñi ak giide gi mu doon giide ndaw ñi ak yërmande gi nga xam ne amoon na ko ci ndaw ñi waaye am ko ci jullit yëpp dafa nekk loo xam ne lu naqaree expliqué la waaye képp koo xam ne xam nga Serigne Saliou gëm nga Serigne Saliou tey da ngay dund Serigne Saliou defe naa doo am benn jafe-jafe ci expliqué lu mel noonu ndax defe naa ku nekk ci ñun am nga foo xam ne jaar na fa ak yow muy lu fés ak lu nëbb saa su nekk rek mi ngi ñuy dimbali saa su nekk tamit mi ngi ñuy xettali ci jamono biñ ko gënee soxla Sëñ Saliou daf ñu fay fekk dañu fa xettali loolu nag li ñu wax sànq moom moo ko waral moom mooy yërmande bi ba tax na saa yu ñu ko woowee rek mu wuy si ñu ci lépp lu mënti doon nag ba tax na mu nekkee woon fi di jàppale ndaw ñi ba tax mu doon wax ni nañ ma jox ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ bi defoon ca mag ña kon daanaka ndaw boo fi gis muy ndaw Serigne Saliou rek mën nañ ni jëmm wala kàttan wala xam-xam wala man-man ba nekkoon ca mag ña ma nga ca ndaw jooge ndax lan Serigne Saliou moom moo ko ci def. waaye Serigne Saliou day koo xamante ne bi moo defar ndaw ñi te daa nekk koo xam ne tamit ay mbiram moom du doon loo xamante ne bi dina fawxa ngir ñu di ko tudd ci ay làmmiñ ndax jëmmam ak melokaanam ndax moo ñu teral daal ci gàttal ndax Serigne Saliou kenn la koo xamante ne bi tey ji melokaan bu ñu am ba doomu aadama mën a am ci ñun yëg-yëg wala doomu aadama ngir mën ñoo xool rek ñu ngi koy sant Serigne Saliou te xam ne moom moo ko def ci ñun moom Serigne Saliou waaw. bis bu tiis a ngi noonu nag waaw bis boo xam te ni kenn dootu ko fàtte man damay wax ne bis boobu ba mu amee ba léegi sax maanaam jamono ji maanaam nam meloon melatu ko daal waaw maa ngi koy tuub nag ci kàddu yi waaye daal demul Serigne Saliou manqué nañu lool ci jamono bis boobu nag ñu fekk Touba gi la ñu fekk ñu toog ba jamono ay 1h du matin ñu woo ñu téléphone yëgal ñu ko maanaam bi ko mbokk taalibe yëgee ci guddi gi Touba maanaam dafa mel ne bëccëg ñëpp bàbbeeku maanaam wuti jamono wuti ci barab yu tedd yi muy jumaa ji waaw mu nekkoon bis bu tiis lool boo xamante ni maanaam kenn dootu ko fàtte kenn ku nekk di sëngéem di jooy kenn ku nekk nag maanaam jooy googu ngay jooy day mel ne maanaam Sëñ Saliou moom dafa mel ne Sëñ Saliou kenn ku nekk yooyu yaa ko moomal sa bopp waaw yëg-yëg bi nga ci amoon moo tax bis boobu tiisoon na lool man damay wax ne ba mu fi jógee ba léegi sax maanaam jamono melatul nam meloon waaw ndax Serigne Saliou kenn la woon koo xam te ni jaamu na yàlla ay at te musta mooy sunu borom mosu koo bokkaale amoon yi kenn nekkoon kenn ci sunu borom daanaka lu masaan ñaan rek sunu borom nangu looloo taxit ba jamono jooju ba léegi nii maanaam jamono ji nam meloon melatu ko waaw. loolu li ma ci mën a fàttaliku lenn la ndax man yàlla dafa dogal moom Ndakaaru lañ féete woon waaye 2007 boobu ci lañ ñëw fii nga xam ne mooy Touba mu mel ni biñ amee yéene yi dem ziyaare di ko ànd ak suñu waajur ci fan yooyu nuñ koy waajee ci la suñ borom dogal li nga xam ne moom la dogal mu nekk loo xam ne lu ñu diisoon la lool ndax yàlla dafa dogal ni dañoo teel a bëgg Sëñ Saliou biñ koy bëgg boobu ñu ngi ci daara ji di sàkku xam-xam comme ñëpp waaye suñ borom teel a toqantal suñ xel ak suñ xalaat nga xam ne mën naa ni ñaari photo laa xamee woon ci yoonu murit muy photo Sëñ Saliou ak photo Sëriñ bu mag bi ak beneen photo muy photo Maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñii la yàlla dogal ne ma mës a xam ci ñii
ci ay nataal ma gisoon ko rek bëgg ko lool amoon yéene itam ziar ji ko waaye ginnaaw bi ñu jógee ni ak wàcceem tamit boobu ay tout tànk lañ waaye teewul amoon nañ naqaru xol amoon nañ luñ metti lool ci waajtaay wi nga xam ne amoon nañ ko ngir ziar ji ko ba mën a gis jëmmam waaye nag mënuñ su see fàttaliku lu weesu comme lii ñu si fàttali. xanaa ak cant rek ndax amaana jamono yooyu la ñu doon tuut tànk xamoon nañu aw naqar maanaam naqar bi li ñu yëgal wu naqar ci jamono mooy dem ak Serigne Saliou Mbàkke ca demam nga képp lañ xamee ne nit dina dem ñu koy jooy ca nga gisee mag di jooy ca nga gisee ndaw di jooy ci dem ak Serigne Saliou mooy dem goo xam ne nii waxtu wu at ma jotee ndaw ñoo koy ëpp luñ koy fàttaliku sax ci mag ñi muy mel ne borom jamono na mu def ci ndaw ñi day mel ne dara joojee day dox ci ñun ba le 28 décembre kenn duutu ko fàtte ci ñun. boobu mu nekkoon bis boo xamante ne bii tiisoon na lool ci ñun bis bu metti bis boo xamante ne bii xëy na boobu fekk nañu ñu nekk ay tuut tànk te boobu fekk na tamit ci wàllum turu sëriñ ñi ngi ko xamee ci Serigne Saliou maanaam buñ déggaan Serigne Saliou rek la suñu xel di dem muy bis boo xamante ne bii biñ ñu ko yëgalee am na lu mu def ci ñun ndax Serigne Saliou daa nekkoon koo xamante ne bii moo daa am lu mu doonoon ci ñun daa nekkoon koo xamante ne bii moom lañ defoon muy suñu lépp ba suñu waajur bu góor dafa jëloon fotom sax def ko ci néeg bi ñuy jàngee ngir ñu mën a xëy di gis Serigne Saliou ndax bëgg guñ ko bëggoon kon bis boobu bi ñu xëyee ñu wax ñu ko nekk na bis boo xamante ne bii bis bu metti woon la waaye donte ay tuut tànk lañu woon tamit waaye yëgoon nañ ko lool mu metti woon lool ci ñun waaye nag sant la ndax dem na nii waaye demul ndax mi ngi ci suñu biir ndax saa bu ñu gisee rek ab dongaam wala ñu gis ñun ñi ci suñu biir rek ñu ngi gëm ne Serigne Saliou mi ngi fi ba léegi. mooy naqar ak tiis donte sax nekkul lu ñu war a naqarlu waaye nag dafa mënta ñàkk ndax leeru Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul doon kenn ku des woon ci ak leeram ñu ñàkk ko naqar ak tiis foofu la mën a yem wallaahi barke Serigne Saliou lu metti la teyit lu tiis la waaye nag sant gi ñuy sant suñu borom mooy jàpp gi ñu jàppoon ni ñàkk nañ ko ba pare ëlbatiku war gis ko ci suñu biir loolu tawfeex la ñu ngi ciy sant suñu borom bu baax a baax. ndeysaan amaana suñ dee wax naan ku sëriñ bi defar man sama jëmm ji da ciy doy firnde barke Seexul Xadim Serigne Touba Serigne Saliou man maa gënoon a yées booy wër nit ku gënoon a torox ci jamono jàppal ci sama jëmm ci dëkkewu ma woon def lu baax dëkkewu ma woon wax lu baax jommalewu ma woon sama jëmm ji lenn barke Seexul Xadim Serigne Touba tey su ma amee lu may rus wala ma am lu may jomm jëmmi Serigne Saliou yee ko def ci man barke Seexul Xadim tey su ma demee bay am lu may jiite wala may am lu may mel Serigne Saliou woo ko def ci man lu bon loo xalaat ci àdduna def naa ko wala wax naa ko tey bu coppi ko amee Serigne bee ko def ci man moo tax ku ñuy laaj ku defar kii man de du ma wër naan kenn defar kii damay xam ne sama jëmm ji rek doy na ma misaal amaana nag bëgguma ku may tagg ci jikko bëgguma ku may tagg ci tur waaye saa su nekk de ma tagg ci li ma Serigne bi defal doy na ma sëkkoo meloo foofu laa ne. loolu de mënuma cee weesu lenn lu dul ak dal ak yërmande loo xam gëm naa ne bu ma ko amee ginnaaw yàlla ci Serigne Saliou la jóge ndax ku ñuy bàyyi xel la ci yu mel noonu te mën naa ne defal na ma loo xam ne ci biir gëm naa ne mënuma koo tudd ndax lu làmmiñ jafee lu jafee tudd la ndax yëg-yëg la boo xam ne ci sa xol lay nekk lot naa lool ci génnee ko ndax mën naa ne daal ñëw ma ñi jàkkaarloo woon ak Serigne Saliou ñëw ma leen ci lenn ngir tawfeex ji nga xam ne defar nañu ko ñun waaw loolu moom ñëw ma si kenn tey lu jafe la ma tudd ko ndax sama diggante ak moom la waaw maa ngi koy tudd bu baax a baax. moom daanaka ginnaaw yàlla sunu lépp Serigne Saliou moom moo ñu ko defal ndax am na ay jamono maanaam bëggoon nañoo dem bitim réew mu jafe ñu lool daan nañ fëgg sax ay buntu ñu dañu wàññi waaye dañoo amoon suñu rakk joo xam dañ koy joxe woon ci daara ji mu nekk sunu doomu ndey sëñ Saliou Ñang lañ koy wax moom moo ñu yóbbu woon ba Serigne Saliou waaw
mën naa laa wax ne ñun bu ñu demee ci Serigne Saliou ba jox ko sunu passeport ba ñu ci ñaanalee ñetti weer lañ ci teg ñu am visa waaw maanaam passeport boobu ba léegi mi ngi ak ñun maanaam Serigne Saliou moom moo ñu ñaanal li ñu gënoon a jafe ak li ñu gënoon a bëgg muy dem bitim réew liggéeyi ñëw indi ci sunu njaboot loolu jafe woon nañu lool ca Serigne Saliou moom moo ñu ko ñaanal ba mu jàppandi ci ñun te it ñaanam googu dañoo topp ba léegi daanaka dañuy sant yàlla fu ñu mën a nekk waaw ñoo ngi sant bu baax a baax. waaw bari na nekkul loo xamante ne bi sama làmmiñ mën na koo tudd xanaa kay damay jéem di cof di jëf samay jëf muy loo xamante ne bi day firnde lii Serigne Saliou moo ko def ci man ndax Serigne Saliou li mu def ci man du lu ma mën a wax lu may jëf lu muy génn ndax ci xol la nekk kon jëf rek moo ko mën a génnee Serigne Saliou moo ma taral Serigne Saliou moo ma def ki ma doon tey ndax su ma demee ba jël sama tur di ci tafantal turam dama koy sante moom te ndax du ñëpp la ko may am na ñu ko ngéej am ko am na ñu ko ngéej doon ko waaye maa ngi koy sant bu wér ci lim ma defal ñuy tudd sama tur di ci taf turam muy koo xamante ne bi sama lépp ci àdduna mën naa ne Serigne Saliou la sama teraangay àdduna Serigne Saliou la xanaa kay maa ngi koy ñaan Mbàkke sama teraangay àllaaxira yàlla nay moom ci barke Cheikh Ibra lim def ci man bari na lim def ci man bari na ndax saa yu ma jommee wala ma jàq saa yu ma njàqare dikkalee awma ci leneen lu sama xel di dem ku dul Serigne Saliou te saa su ma ko woowee mu wuyu si ma ak ci lu manti doon yenn saa yi damay dem bay toog sax di xalaat ni lii naka la demee maanaam doo sax comprendre waaye loolu lépp ay taw fee xam la Serigne Saliou moo doon koo xam ne kenn du ànd ak moom mu di la bàyyi mbaa mu lay seetaan ku ànd ak moom guddeeg bëccëg saa soo ko soxlaa di nga ko gis ci sa wet ndimbal ak lu mu manti doon sëñ bi dala ci wuyu te nam gën a gaawee te loolu ñun ñëpp dund nañu. dimbaluk Serigne Saliou ci ndaw ñi man de saa su nekk njariñ li dama koy xool ci fondation Sopp Serigne Saliou defaruk Serigne Saliou ci ndaw ñi saa su nekk man bayit boobee la Serigne Cheikh doon wax naan la Serigne Saliou doon wax naan jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ca mag ña bayit boobu dafa firiku ci seen jëmm yi waaye wax dëgg neex Serigne Touba waxtu bu nekk su may xool ci seen jëmm yi laa koy gis ndawul Serigne Saliou rus ngeen a woto boo xam ne ku ko gis ne accam rus ngeen a sol loo xam ne ku ko gis ne accam rus ngeen a toog foo xam ne ku ko gis ne accam moo ne day ay moroom ngeen am ànd ak ñoom waxtu wu nekk ñuy wër fu soirée am fuy caaxaan am yéen day ngal la yéen nekku leen ca yooyee waxtu wu nekk yéen a ngi xool fa ñuy jëfale sëriñ bi fa ñuy xetmaale sëriñ bi fa ñuy dajaloo di fa wax ci sëriñ bi kon booy wër defarub Serigne Saliou te romb fi fondation Sopp Serigne Saliou amaana da ngaa wër lu la neex te wàcc leen fi waaye mënoo gis defar bu gën a kawee defar bi Serigne Saliou def ci ñoom man loolee laa am yëg-yëg boobee ci ñoom. wahab li al ilma saxiixa wal amal as-saaliha alladi yukammilu al amal. F3S TV fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi. as-saaliha alladi yukammilu al amal.